yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati. Diop tey loonuy baaxee si méttitu bëñ. waaw ñu ngi ziar mbokku internet yi tey dafa am loo xam ne foofu dinañ ko baaxee ñuy seetaan. ñu topp ndax méttitu bëñ dafay am ñoo xam ne daf leen di sonal te fi mu leen sonalee du ñu am ci saa si solution. ma di leen digal bu fekkee ne méttitu bëñ sonal na leen dara gënu ci gaaw. reenu caxat. reenu caxat. dara gënu ci gaaw reenu caxat. am sax ñu koy def laax waaye li tax ma koy leeral fii laa ci yem mooy. nit ki nga xam ne am na bëñ buy metti na fexe rek ba am reenu caxat. bu amee reenu caxat mu raxas ko ba mu set. mu baxal reen bi ba mu bax. mu fay gaz bi ba gémmiñam ñime ko. du ko naan tam ci tàngaay bu mu ëpp ba nga xam ne da koy gaañ. soit ndax fi ne lu tàng bopp sax mën a dindi bëñ. wala mu lakk sa gémmiñ mais ni mu koy jëfandikoo day bàyyi ba mu nugg ba nga xam ne gémmiñam ak làmmiñam ñeme na ko muy galante ko su galante ko ba mu sedd maanaam bu ko defee ci gémmiñ ba mu sedd mu buus. defaat ko ba keroog li mu baxal jeex su ko defee rek bëñ bi dana sedd su ko konee bëñ bi dana wér carrément incha allah. macha allah Diop jërëjëf Serigne Babacar Diop di tradipraticien renommé international nekk sa diwaanu Kër Ndiaye Lo. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati.